waaw cadre bu ji yëkkati mooy tey conseil municipal bu Pikine Est nga xam ne moo njaboote waa commune bi yëpp tey moo jug taxaw ñi ngay gis fii ay maire lañu comme man ñu def délégation ñëw massawu ñëpp ñi nga xam ne am nañ ci ay yàqu-yàqu yéen ñu gis fii si buntu Auchan bu Pikine nga xam ne tey ñun ñoo koy recevoir suñu commune mais aussi ñeneen ñi nga xam ne ay opérateurs économiques yi doon liggéey fii am luñ fi samp di fi dundal gox bi di fi mbay liggéey ay ndaw gox bi ñoom ñëpp ñu am ay yàqu-yàqu métti ñu dem nag manifester leen vraiment suñu solidarité mais aussi man jox leen suñu soutien moral d'abord mais aussi matériel et financier te loolu dinañ ko étudier pour xool ñoom ñëpp duñ leen mën a jàppalee ba seen activité mën a jógaat ba ñu mën a fexe daal ba Pikine Est lépp lu fi amoon comme activité économique mu mën a jógaat taxaw ba xale yi mun ci gis seen bopp ndax tey loolu mooy li nga xam ne ni moom mooy njëriñu Sénégal te aussi mooy njëriñu gox bi. situation bi indi na rëq-rëq ci li ngeen doon li gafa seen gafa gi. waaw andi na rëq-rëq bu métti ndax ku gis lii xew fi Auchan ñëpp ñu constaté ko nga xam ne dara amatu fi yàq nañu lépp ak feneen fi ñu jaar mu lu mel ni clinique gaz yi lu mel ni xewal cosmétique lu mel ni xewal alimentation ak lu ni mel tey ñooñu ñun amatuñ sax sañ-sañu fii ñu toll yërmaane lañ am ci ñoon xalaatuñ sax fi mu toll di leen laaj ay taxes ñun fi mu toll li ñuy xalaat mooy nan lañ leen mën a accompagner ba ñu jugaat économiquement ba mun a amaat doole pour ñoom ñu mun a fexewaat lañ daan contribuer si wàllu koom-koom ci mairie bi mais aussi ndaw doo gox bi nga xam ne dañu daan liggéeyloo et surtout nga mun a am benn service de proximité ndax nit bu soxlaa dara suñu sañoon du fi jógee dem ba Géejawaay da koy mun a taxaw fii mu nekk si Pikine Est mun ko fi am te ñooñu fi nekk nag wax dëgg yàlla suñu sañoon yeneen entreprise yi ñëw mais ñi fi nekk moom ñu gën leen dooleel ba lañ daan joxe xëy na ñu mun a joxe lu ko ëpp. justement fii nii ñaata ndaw ñoo fi doon bon bëri na xam nga chiffre national la ñu am bu ñu jëlee exemple Auchan c'est plus de 1700 jeunes ñoo xam ne ñoo ciy liggéey di ci gagner seen vie te ñooñu ay pères de famille lañu dafa am ñu bootuwaat seen ginnaaw tey ñooñu nga xam ne tey situation bi mën na leen yóbbu chômage yaakaar naa ne lu ñuy ñaawlu la te amul benn mer bu mën a justifier yàq yi nga xam ne ni moom moo am parce que tamit ku mer mën nga ko exprimer beneen façon bu dul yàq te yàq warul am si dans un état de droit donc fii nag ñi fi liggéey bon je pense fii au niveau de Pikine rek peut-être c'est plus d'une cinquantaine ñoo xam ne tey ñoo fi liggéey ñooñu tey bu ñu demee chômage yaakaar naa ne ay doomu Sénégal ñoom ñoo ciy ñàkk ay njaboot ñoom ñoo koy yëg mais aussi ay doomu réew mi ñoo koy yëg. situation politique. waaw situation politique bi incha allahu rabbi dañ leen jox rendez-vous fii ak ñaari fan pour wax ci situation wu réew mi mais aussi wax ci situation wu département de Pikine sur le plan politique ndax yëngu-yëngu yu bëri na mais liñ si mën a wax rek mais mooy incha allahu rabbi daal ni ko tubaab di waxee mooy rien ne sera plus jamais comme avant. loolu mooy décision bi nga xam ne ni jël nañ ko te incha allah rabi dinañ ci communiquer avec la presse nationale et même internationale.